itam ginnaaw bi nga xamee ne résultat yi wàcc nañ mu mel ne Pastef moo jiite fii ci département bu Mbacké loolu bu am doole loolu waral nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di askanu Touba wàcc nañu ci terrain bi waaye itam di jubilé kontaan ci li nga xam ne moom mooy xew fii ci département bu Mbacké ñu di taux de participation bi nga xam ne yaa gës nañu koo gis ci li nga xam ne moom moo di ay élection législative di seen ko noonu ñëpp yaa ngi jubilé kontaan ci li nga xam ne moom lañu daal di am fii ci département bu Mbacké waaye itam rawatina ci commune bu Touba nee nañu Sonko moo bëri doole ñoo ngi naan Sonko moo bëri doole yéen ko am en direct ci bés 221 HD ñu ngi naan Sonko moo bëri doole ginnaaw bi nga xamee ne nag gis nañu taux de participation bi nga xam ne am na ci département bu Mbacké waaye itam lu doon loo xam ne li ñu gën a gis ne ci ay élection législative fii ci réewum Sénégal gis ne département bu Mbacké seen ndaw génn nañu di jubilé ci ndam bi nga xam ne Sénégal am na ko waaye itam ndam bi nga xam ne Pastef les patriotes am na ko fii ci département bu Mbacké mbokk yi nañu woy ni ñu noonu ci wàllu ay ca mi ngi noonu ni ngeen koy gisee ci image yi li nga xam ne mooy département bu Mbacké kenn ku ne xam na ni première tendance sur résultat élection législative 2024 yi daal di génn à quelques heures rek nga xam ne li nga xam ne mooy résultat yi génn gis ngeen patriote yi nga xam ne ñoo nekk dans le département au niveau de Touba au niveau de Mbacké ñoom ñëpp daal di génn ànd ak li nga xam ne mooy honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké pour fêter seen victoire fii ci dans le département de Mbacké comme exactement ni ñu ko defee woon au niveau des élections présidentielles yi noonu la ñu ko defewaat ci élection législative yi tendance yi nga xam ne moo génn rek ci premier résultat yi ñu xool noonu yéen ñi nga xam ne yéen ñu seetaan ci Buzz 221 mi ngi noonu caravane Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak patriote yi Junior Cissé Lo mi ngi noonu ñuy gis moom nga xam ne ràññee ko ci Pastef ànd ak xale yi di crier victoire ndaxte gis nañu tendance yi li nga xam ne moo am ci département bi Dakar bu yaatoo yaatu diggante Ousmane Sonko yeneen liste ay ca mi ngi ko fa ñoom ci diwaanu point bi législative résultat yi commencé woon naa daan waa di ci département bu Mbacké waaye ñu daan tendance bi premier résultat yi génn nekk la coalition les patriotes ba tax na nga xam ne patriote yi jaar nga xam ne mooy ci stade bi jëm ci am pour jubiler li nga xam ne mooy seen victoire ndaxte ñu ngi ko def kon ci présidentielle yi ci quelques rek résultat yi nga xam ne mooy Pastef jiitu fépp noonu lañ ko def ci élection législative yi bureau yi nga xam ne ci lañ jot a dem yëpp mu nekk bi Touba bureau yëpp Pastef les patriotes ñoo ko jiitu largement nga xam ne mooy tête de liste départementale bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké ànd ak caravane bi noonu ànd ak délégation bi pour crier wala pour jubiler li nga xam ne mooy seen victoire au niveau du département de Mbacké nañ ko defoon ci élection présidentielle noonu lañ ko defoon ci élection législative bi kon mën nañu jàpp ne ci département Mbacké yi dans tous les centres wala dans tous les bureaux parce que les patriotes ñoo daal di rafler li nga xam ne mooy siège fa nekk yëpp mën nañoo wax ni sax Dakar bu yaatu lay jiitoo ñi nga xam ne ñooy topp ci ginnaaw muy yeneen coalition yi lu ci mel ni Sàmm Sa Kàddu lu ci mel ni Jàmm ak Njariñ lu ci mel ni yeneen coalition yi nga xam ne ñu ngi koy gis ñoom Takku Wallu yeneen ñi lu yaatoo la ñu jiitoo moom coalition bi nga xam ne mooy Pastef les patriotes nga xam ne bureau yoo xam ne dana tax ñu toll ci 300 voix su def am ay 10 wala ay 9 wala ay loolu nekk Dakar boo xam ne nii Dakar bu yaatu
yëpp kon ñu ngi noonu ànd ak tête de liste bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu ngi gis aussi ki nekk kanam tamit na sax xam nga ni honorable Fatma Mbodj ñoo mbokk ñoom ñoo nekk ci oto bi noonu ñoo ngi jubilé ñoo ngi yuuxu victoire ñoom la coalition Pastef les Patriotes ndaxte département bi daal mën nañu wax ne bureau de vote yi centre de vote yi yëpp ñoom ñoo ko daal di raflé amuñ ci benn koo xam ne ni moom lañ ci genn lool ak écart bu yaatu kon ni ñu ko defee woon ci nga xam ne mooy élection présidentielle yi xam nañ ko defee woon élection boo xam ne mooy élection législative yi ñoom waa Pastef les Patriotes ñoo ngi ànd di nga xam ne seen victoire rond-point bu Mbacké bi foofu la ñu toll nii ànd ak tête de liste départementale Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu ànd ak yeneen investis ànd ak honorable Fatma Mbodj ànd ak Khady Sow ànd ak Amadou Lo nga xam ne jamono ji moom la ñu yëpp moo fi jàmbaati ci Mbacké xam naa ni di le résultat yi jëm actuellement une heure moo jot ba mu jëndee leen 2 heures de temps wala 3 heures de temps mais terewul waa Pastef ñoom ñu ngi yuuxu nga xam ne mooy seen victoire ndax ay nit ñi dafa leer nañ li nga xam ne mooy état bi nga xam ne moom la ñuy rawee. dafa naaj am nga lu nekk sa ginnaaw yaa ngi def naaj Pastef les Patriotes ñu ngoog gis ngeen fii ni mu peese foo jaar rek lépp ay nit la rond-point baa ngi fees dell xam ne moo jëm biir Mbacké wala ñu ngi avancé ñu ñaa ngi jëm fees dell pour jubiler li nga xam ne mooy seen victoire waa Pastef ko ngoog di jubiler li nga xam ne mooy seen victoire nga xam ne yéen a ngi les Patriotes du département Mbacké ñoom ñëpp génn nañu département Mbacké ñoom ñëpp génn nañu département bu Mbacké wàcc nañu ci terrain bi fësal li nga xam ne moom moo di seen bëggeel ci ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké waaye itam fësal seen mbégte ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko jamono ji rond-point bu Mbacké dafa fees dell mbokk yi une ambiance mbokk yi gis ngeen ko noonu ngeen ci am na 221 bi nga xam ne lépp loo xam ne day xel ci département bu Mbacké li ci am ak yéen en fait ngeen koy am 221 la seen des députés ginnaaw bi nga xamee ne résultat yi wàcc na bi nga xam ne gis ngeen ko noonu ambiance bu doy waar ñu ko waral ñëw ci nga xam ne résultat yi nga xam ne wàcc na fii ci département bu Mbacké waaye itam ñu gis participation bi nga xam ne jot nañu ko gis ci ay élection législative ñi nga xam ne waa Touba def ko ngir ci nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ñu ngi naan ko waay Sangara sa baay ñëw na bu mel ne yooyu nag kàddu nag baax ci la ñu jaar baax ci la ñu teetaar yéete daal di moom ambiance bu doy waar la ñuy gis fi nga xam ne moom moo di ci département bu Mbacké mbokk yi ñu ngi naan ko waay Sangara sa baay ñëw na waay Sangara sa baay ñëw na
penalty yooyu nag kenn moomu ko ku dul ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias gis nañu li nga xam ne moom moo di résultat yi bu wàccee gis nañu waa Pastef bu ñu jàllee takk wayu waaye itam jàmm ak njëriñ sàmm sa kàddu seen voix ñëw na foo lool fi nga xam ne moom moo di ci commune bu Touba rawatina fi nga xam ne moom moo di ci département bu Mbacké mu mel ne jëlee département bu Mbacké waaye itam ñi nga xam ne am nañu carte d'identité dañoo daal di sanctionné ñi nga xam ne nag moom moo di coalition bi di sàmm sa kàddu ñu ko composé di Barthélémy Dias waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany Papa Djibril Fall Anta Babacar Ngom waaye itam ñoom ñoo ñëpp mu mel ne waa Touba dañ leen a sanctionné gis ngeen ko noonu ambiance bu doy waar la ñuy gis ci nga xam ne moom moo di ci département bu Mbacké moo di gis ngeen ko jamono ji ñu àddu ngeen di teelu rond-point bi dafa des jàll lan moo ko waral résultat yi nga xam ne jot naa wàcc ngeen koy am en direct ñu leen ko doon wan gis ngeen li nga xam ne moom moo di Pastef moom la daal di participer ci élection législative yi nga xam ne nag ambiance